salaam la famille, j'espère que ngi jàmm bu baax a baax sama gars yi mais gis ngeen ne xaalisu toujours day gën di exploser toujours day gën di indi ay surprise ci yeneen côté gis ngeen jamono ji ginnaaw Ibulaay problème yi ko daal ba mu daw génn réew mi Modou Diagne moo nar a gën a ëppi problème ki nga xam ne si ne moo di Ibulaay terrain yi nga xam ne si ne jaay na ko Birane gis ngeen problème yi ko ci fekk Birane jamono ji mënutut a liggéey ndax ki nga xam ne moo di Njawar dal na ci kawam te moo am ay preuve yu leer yoo xam ne si ne tax na mën ko yàqal 300 millions yi nga xam ne si ne dugal na ko ci Modou Diagne problème bi nag mi ngi nekk ci diggante Birane ak Modou Diagne ndax Modou Diagne taxaw na commencé dugal ak naa fekk naan ko ñaata millions nga ma joxoon parce que dama laa yoroon bor nga tiré ko ci mais ak lu mënta xew 300 millions lañ facturé te 300 millions yooyu noonu mooy continuer bu dee moom lañ signé ci papier yi nga xam ne si ne moo séqoon seen diggante ñoom ñaar ci terrain yi kon ak lu mënta xew jamono ji Birane moo gën a taxaw ci position yu baax Birane moo gën a jëkk koy xëy moo di Modou Diagne donte ne mi ngi jaay fit naan ko demal fa la neex mais bis bu kii di Birane accéléré dossier yi kii di Modou Diagne yàgg-yàgg day dugg kaso te day dem dugg si wala mu fay xaalisu jàmboor parce que moom moo nekk ci lu dëgg ay tappale la nekk ginnaaw bu fayee Birane ba pare sax day am lante ak yoon parce que dafa wax loo xam ne dara du ci dëgg dafa rey ay magam wane ne dañoo dee te deewuñu ngir jaay seen ay terrain te loolu yoon du ko baale yoon parfois nga ànd ak nit dem ba ci biir nit ko bëgg laa baal mais duut ci man dara parce que da ngaa def lu illégal te waa yoon du ko seetaan gisee fi nga xam ne moo di Mati Rose nag toujours mi ngi tenté pour jàppale Omar Diagne mais toujours Omar Diagne mi ngi def ay affaires yoo xam ne si ne Mati Rose mën na cee jaaree ñàkk bakkanam parce que bu koy def du ko tey daf koy def ba pare doog rendre compte que ni doon na gaañ ki nga xam ne moo di Mati Rose léegi nag question bi tege mooy que Mati Rose ndax dafa war a continuer dund ak Omar Diagne ci nii wala dafa war a beru même buy nekk ci kër gi tamit bu guddi jotee mu dem fanaan nekk gi jaa bàyyi Omar Diagne moom kese mu tëdd parce que wóorul xamul ban heure lay crise wala ban heure lay yëngal kër gi est-ce que loolu tey du solution boobu keroog Omar Diagne di wér bu ko defee ñu mën a ànd ak moom dem faju ko comme ni mu ko defee comme que nag moom ne dafa feebar rek pour ñu faj ko du jafe ñoom ñaar ñu ànd dem ci maamon yi jéem a xool naka la ñuy def ba faj Omar Diagne mais est-ce que jamono ji wóorati na Mati Rose di tëdd ak Omar Diagne ci benn lal loolu tamit vraiment danger la boo leen xoolee mais nag sama gars yi bëgg naa xam ci commentaire yi ban gis-gis ngeen ci am Mati Rose dafa war a am benn distance ci digganteem Omar Diagne bis bu tëdd jotee ñoom ñaar ku ne tëdd néeg boo xam ne si ne duñ jotee dara ba Omar Diagne buy crise du ko mën a gaañ wala dafa war a continuer di nekk ci wetam toujours ñu gis ne dafa war a ànd ak moom toujours guddeeg bëccëg jox leen ma kër Russie ñu gis ne nag war na am benn distance bu ndaw ngir sécurité bu jëm ci Mati Rose jox leen ma kër banaay sama gars yi parce que Omar Diagne moom bëggut a gaañ Mati Rose mais nag amul choix bu koy def du ko tey parce que toujours mais Khadija lay gis parce que liggéey bu ñaaw bu métti bi nga xam ne teg na ko ba tax jamono ji mënut am jàmm loolu moo dañugul ci yaramam liggéey bi moom xawma kan moo ko liggéey mais ndaanaan la parce que liggéey yomb na mais liggéey bu jàppee nii moom vraiment yombiwul nii parce que c'est gravement malade Omar Diagne jamono ji gis ngeen ko carrément affaire bi ni mu ko attaqué dafa doon lu metti trop te mais Khadija toujours moom du insister du xaf du yokkat toujours mi ngi gën a gëm ne Omar Diagne warut a wér toujours mi ngi gën a gëm ne Omar Diagne warut a baaxaat ci kaw suuf parce que mooy alal ji mu tëg bët mais nag yàllaa ngi koy fay borom ndax gis ngeen nga xam ne si nag si moo di As Diagne nag taxaw na temm pour may doomam ki mu bëgg te moom kooku lay bañ a tëg bët te loolu rek ak fay la ci moom bis bu loolu amee dina am lu ko naqari trop te loolu moom jamono ji mi ngi xeeñ carrément sama gars yi te fa laay mu vidéo bi den jox dig daje ci benn vidéo inshallah bu dee ko seen maa ngi lay te nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax jaa ngeen jëf sama gars yi benn yoon inshallah